في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. yàgg fi loolu te wér ba yéene ji nga xam ne am na ko yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu defee ko na mu ko bëggee te ñu ànd ko ak moom di ñaanal jëwriñ Sëriñ Tuubaa ji toog ci suñu wet Cheikh Mouhamadul Fadal ibn Cheikh Mouhamadul Mourtada moom it suñu borom yàggal ko fi lool ci suñu kanam ba naal ak yéene yi nga xam ne sëriñ bi amoon na ko ci barab bi loolu lépp mbàkk yàlla na ko mottali ci barke Cheikhul Khadim suñu aboo nag lii mu bëgg rek mooy gën a xiirtal mbooloo mi nga xam ne moo ànd ak moom ci liggéey bi mu gën leen a xam ne fi mu leen jëmale mooy fan moo waral mu bind ay laaj yoo xam ne day nuru ay laaj ba noppi tontuwaat ko xam ne dana gën a leer ci bopp ki nga xam ne mooy jóg di ànd ak moom ngir di toppi jeexiti sëriñ bi laaj ba ci njëkk mooy Sëriñ Abo mbooloo mii nga àndal ab daayira la wala daayira bi nan la tudd. auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi arrahmani irrahim allahuma salli ala sayidina wa mawlana muhammadin saahibil kawsar wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wajxal bi kulla ma zadr minikal jawhar ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaari ñëpp di ko jaar ci turu sëñ Mouhamadou Fadilou Mbacké ibnu Cheikh na Mouhamadou Mourtada radiallahu anhu jataay bi sax laay njëkk a sant ci bi na ko yàlla wërsëgalee moom mu bindub jaamam di ko wërsëgal lii wërsëg rek la boo xamante ne suñu borom moo na ko jagleel di dellu di feddal suñu laxasaay ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu cofeel ak jëm ci moom ak ñooñu ak saabaam ak sëriñ si bu tedd Cheikh na Abdullahi Xadim Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di dellu di sant yàlla cant xol ak xel suñu yëngatoo suñu dal ci Cheikh na Mouhamadul Mourtada radiallahu anhu mi nga xamante ne léppam bu ne góor yàlla rek ci Sénégal wala bitim réew ku ne xam ne Cheikh Mouhamadou Mourtada aw turam kon doon ko sësal rëkk ci suñu borom mu liggéey ci àddina loo xam ne kenn mës a gis liggéey bu toll noonu bu yaatoo ci lislaam di ko ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala ngërëmul suñu borom la gën a rëy ak mbégum Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gën a kowe sax ci moom di dollee ko ci moom ci bépp waxtu ak njabootu lislaam gépp di ñaanal si Mouhamadul Mamour Mbacké mi nga xam ne tam man dégg naa ci làmmiñam mu wax ne si Abdou Ahad Mbacké radiyallahu anhu moo ko ne woon kaay ajali sa maam Mor Anta Sali Mbacké radiyallahu anhu loolu lu kawe la ak yëngatoo ak dalam lépp ñu ngi koy dégg ci lislaam ji bu noppee itam ñu doog nag sant Cheikh na Mouhamadul Muntaxa di ñaan suñu borom guddal aw fanam wéral ay ciram dolli ko di ko dolli kattan ci waxtu wu ne lépp liñ yéene liggéey suñu borom dolli tëbb ko kattan gu beesu kattanu ma Abdourahmane Lo la ko sëñ Tuubaa defaloon man ci lépp ñu ànd ko moom te lépp sedd gu yi buñ ci jógee itam sëñ Fallu Mbacké ñii ñu siyaar tey suñu xel dal na ci moom sëñ jiili moom sëñ Fallu Mbacké anhuma moom ma njëkk wax ne sëñ Fallum sëñ Mourtala maa ngi moom ñoo mujj jox sëñ Fallu Mbacké kaamil bi mu bind ñoom ñaar ñoo ko mujj jox kaamil sëñ Fallum yi laaj naa ko mu ne ma noonu rek la demee kon ñoom dafa mel ne nit yi islam dëgg lañ ci loolu nag ñoo ci sant kon suñu siyaare bi nga xamante ne dara lalu ko lu dul yàllay kese moo ko lal yiy sàkku sëñ bi itam yàllay kese jooje mu defal ñu ci ñaan ba mu doon yàllay kese ba faw dara buñ ciy dugg sëñ Fallu mi ku jara àndal la ci gépp wet ndax fii metti woon na metti goo xamante ne kenn xamut metti ndax dama ko laaj yu baree bari ba seen Ahmadou Ndaw mi laaj naa ko ak soxna Maam Mariam Mbacké mii ñoo xam metti gaa bu metti moom mi wax na ma sëñ Fallu Mbacké mii yal na yàlla guddal aw fanam gën a ay ciram ne ma toog na fii bis suba teel si Abdou Daan Mbacké radiyallahu anhu ñëw fi laaj ko nekk fii ñoo ko sëñ Fallu Mbacké sëñ Mourtala moo fi nekk fekk mu wéet lool wéet tumranke lool mu ne ko na nga toog ci góorgóorlu fii lépp dana la fekk waaw bu fekkee da sëñ daal moo ko lépp dana la fekk na nga fi toog si góorgóorlu
ñun ñi bu ñëwee fii kon lépp ak ñëpp kon ba nan bokk ci ñëpp ñak lépp nga xam ne kon xiiwal mënta ñàkk ci ñun ñi sëñ bi ñi fi ñëw bari na ñenn am na ñoo xam ne Dakar lañ jógee te ngi Mbaba Garaas fu ne jógee nañ fa ci soxna yi ngir ñëw ci siyaare bi kon siyaare bi maanaam daayira la boo xam ne daayira Muqaddamatul Kubra la tudd fii salaati alal busra daayira bi daayira boo xam ne léppam salaatu ala nabi la liggéey nañ ci ay millions ñoom soxna yi ma ànd ko ñoom daayira boobu nag dafa am ay banqaas ma daa ci sosaat nag daayira bi nga xamante ne mooy daayira Maam Anta Sali Mbàkke radiyallaahu anhu bii kon ci gàttal xam naa dana am laaj yoo xamante moo ko suñu Seex Ture laajee danaa ci gën a leeral lu baree bare di la nuyu di nuyu njaboot gi Seex na moom Moustapha sa taaw mi ngi fi teew na fi sëñ Saliou sëñ Abo sëñ maam Cheikh ñoom teew nañ fi ak sëñ Mamor teew nañ fi ci sa kanam nga toog nii ñu toog sa wet ñu nekk fii ci Dexële muy lu doy waar ndax li ko doy waar mooy li jàpp ci atum tubaab muy 11 novembre li xewoon ci àddina bi ci Amérique ba ban yaakaar ne itam lislaam dutu taxawati Amérique muy suba lay doon ñun toog fii tey nga xam ne bis boobee ba mu extraté murid yëpp ak kilifa yëpp ci diine lislaam rawatina murid yu mag yi jàppoon nañ Seex na Mouhamadou Mourtada du teg tànkum Amérique ndax xew-xew bu mag ba fa amoon te bis boobee suba la bis boobu di dellu si kon suñu siyaar bii siyaar la boo xamante ne siyaar wélu si góor yàlla dem teew foofee jaar ca mbeddu mag moo fin kon si Mouhamadou Mourtada ñun de gërëm na ñun de suñu xel di jóg ci moom toog na nag moom ay barab yu baree bari sàkk ci ma ñaan ba tàyyi moo tax lii suñu xel dal ci bu baax a baax a baax kon daal ñoo ngi siyaare jabar gi yëpp bawun kenn bokk sama bokk taalib yi itam maa ngi leen di siyaare di leen gërëm di leen sant ndax koo ci waxal ba daaneel rek nangu rek lay def soxna yi itam tubarkàlla ci gàttal kon daa maa wax allahumma salli wa sallim barik alayhi leen Cheikh Touré sëñ Abo jërëjëf kon ginnaaw bi ñu xamal ne mbooloo mi ngi tudd daayira Muqaddamatul Kubra fi salaat an nabil bushra daayira bi bu ban ko sosoog léegi ñaataat la jëmmi daayira bi moom sosee léegi maa ngi ci juróom-ñetti at di bëgg a dugg juróom-ñeenti at ci weeru nasaraan yi ñuy bëgg a dugg waaw sëñ Abo kon ñu wéyale suñu laaj ba léegi daayira bi ndax ay sëriñ daar dañ cee bokk ak buñ ci bokkee ci lim nan lañ toll waaw xam nga daayira bi moom dama ko sos di jiitu ma koy sos rek dama cee waxtaan ak dama def sama xalaat ndax daayira bi su ma waxee sama diggante sama borom dogal bi yàlla fu ne la koy jaarale ñu soxna maam Mariama Mbàkke moom sëñ Sohaybu Mbàkke radiyallahu anhu nga xam ne sëñ Sohaybu Mbàkke moo ko jàngal alxuraan mu jàng xam-xam yor daare alxuraan yi baree bari juróom benn daara manqué wu ko di jàngale kat di soxna si daara di ndeyi daara itam ñu bari aju ci moom mu ay soxna yu bari aju ci moom ci wàllu diine lislaam mu ci yëngutu ci xalaatam rek lanu sa borom dimbalee ban sos daayira bii ndax màggal gu ma saa jot mu ne ma yow damaa gis itte bari ci daara ji ci daara alxuraan sëriñ daara da nga xamante ak ñoom ci màggalu Dexële gi mi bëgg a ñëw xam naa soo mënoon a sàkkul ay kaamil yoo xam ne sëriñ daara dañ ko jàngal Maam Anta Sali radiyallahu anhu de dana baax loolu yow mii sax bokkoon nga ca yëgalu naa la ko ñeneen sëriñ daara wala ma ci mujjam yaakaar naa daaw ma doon na juróom-ñett fukki kaamil yaakaar naa ne ci loolu nag laa toog ba yàgg sama xel na saax ma ne man mii de damaa waroon dugg ci sëriñ daara yi gannaaw xamante naa ñoom kenn ku ne ma yalwaan la ngir jëm yàlla boo ko mënee weer wu teru nga ci weeru olof nga seet bis bu la ci neex nga woon ndonge wala yaa xam noo koy def ngeen jàngal Maam Anta Sali radiyallahu benn kaamil ngir jëm yàlla tabaraka wa taala noonu laa ko tàmbalee dugg ci sëriñ daara bu ma ko yëgal bu sama kàddu yi daan rek nga ne ma loolu dugg naa ci sama xol sedd na ci te jàpp naa ko ci dutuma ko bàyyeete maanaam noonu kon daayira bi daanaka sama xalaat mi ngi jóge ci soxna Maam Mariama Mbàkke yal na yàlla gudd ak fanam wér ay ciram sàmm ko sàmm njabootu sëñ Fallu yëpp su fa ci xalaatu suñu maam soxna si la ma loolu dikkee la daan ci gàttal waaw daayira bi ndax sëriñ daara yi rek ñoo ci bokk ci ñi nga xam ne weeru jot ñu wàccale sëriñ Maam Mor Anta bokk ñoo xam ne daneen wàccale sëriñ bi kaamil ci mbooloo mi xam naa mbooloo mi am na ci ñoo xam ne dama leen ko yëgal ñuy gaa yu baax ñuy jànkatu Xuraan yu mag a mag yoo xam ne moo leen ko yëgalee ñoom itam ne boobu liggéey duñ ko bàyyee kenn donte dañuy def ñaar fukki si par bis dana wàcceel Maam Mor Anta Sali ab kaamil du mënta ñàkk la ci ñoom loolu def naa war naa ci am lu mat fukk da yaakaar naa gën jaa néew
am na ci kilifa goo xam ne sax daf maa wax ne dañ koo dimbale ndax bis boobu bi mu koy def dafa bëgg a woo ay ndongo toggalee ñam bu baax a baax bu noppi wut addiyee jox leen ñu def ko seeni poos bu amee ay yére sax wutal leen ko jox ko ndongo yooyee ñu jàngal Maam Mor Anta Sali radiyallahu ab kaamil am na ci jëmm joo xam ne loolu noonu la ko façon ci ñëpp ci amoon xol bu sedd jël ci pasteef bu mat sëkk ngir jëm yàlla tabaraka wa taala loolu am na ci ay benn amaan na yeneen kilifa yu nekkaat ci biir yoo xamante ne dañ maa xamal ne ma liggéey bi kat moom jëru sax même bind seeni numéro téléphone ak yoo demee na waaye nan nekk ci biir nan doon waaru biir daal bu leen kenn tudd ma leen tudd fenn am na ñoo xam ne dañ maa wax loolu waaru biir la loolu am naa ci lim moom itam waaru biir lan kon noonu daal la demee gon ci wet ci gàttal ci tontu. jërëjëf sëñ Abo sëñ daara yi nga xam ne ñoo bokk ci jëmmi daayira bi ñooñu nan lañ jàppe daayira bi. niñ ko jàppee yéem na ma am na jëmm joo xam ne benn sëñ daara bi ma ko waxee ba daaneel daf maa xamal ne ma man de sa Maam Mor Anta Sali dinaa ko wàcceel kaamil bare fay bor ndax waajur ku ne wàcceel naa ko kaamil sëriñ bu ne wàcceel naa ko kaamil te maa ngi lu mu 300 ndongo ci mos ma wàcceel Maam Mor Anta Sali radiyallahu am benn kaamil loolu moom bor bu may fay la lim laa koy wàcceel ndax xol bu sedd am naa jeneen daara joo xam ne mi ngi fii ci yoonu bala nga àgg Touba moom itam alxames ji jot ba ma ko dugalee ci nopp ne ma alxames ji jot 3 kaamil lay wàcceel si Cheikh Maam Mor Anta Sali radiyallahu anhu te jaayante na ko 3 kaamil la koy wàcceel ne ma sosoo naa ko am na sëriñ daara boo xam ne yaakaar naa ñu ko mag sëriñ daara yi bëriwul kilifa gu mag la ci Touba fukki kaamil la daa bind daanaka ay ndongam daanañ ko bind ci at mi jébbal ko sëñ Saliou ba ma ko waxee ba daaneel daf ne ma boobu kaamil nga ma wax maa ngi 300 gone waaye maa koy jàng sama lam yi bopp du ma ko jox kenn te loolu sax am na ko suñu Fallu si la imaam la mi ngi ci mbooloo mi dëkk njenne waaw ma ngoog ba ma daaneelee def na waaw kay waaw kay waaw kay waaw ñu mel ne bari am na ñeneen rek ñu mel noonu ñu baree bari seede sëriñ daara yi am na sëriñ daara yoo xam ne daal leen wax sax du ma ko wax ci mbooloo waaw ci xol yu sedd ak xel yu dal am na sëriñ daara bu ne man li ma ci gën a yéem yëf yi dafa woyof sa diis ndax sëriñu daara yii wàcc kaamil moom ànd ak yéen a ju rafet yomb na leen te boo ci amee ab lim muy téeméer wala ñaar téeméer nu mën a toll loola bu noppee dana diis am na ñoo xam ne dana mbégum sëñ Tuubaa ba ñu séntu ko ci ak ngërëmam ndax day amoon waajur sa waajur boobu am ko ñëw wàcc naa ko kaamil génn naa ko nangam lu ci lu baax faaw kooku lu mu am ci neexal dana la ko neexal maanaam daal seede sëñ daara yi daal bari na bari waay goo xamante ne moo ko toppee du jeex waaye xol yi dal na ci xol yi sedd na ci loolu daal si maa ngi la koy seereel suñ Cheikh Touré alxuraan karim jërëjëf sëñ Abo ci sëriñ daara yi ak ni ñu jàppee liggéey bi jëmmi mbooloo mi ndax des na ci laaj ay addiya wala mbooloo mi moom rek dëgg yàlla mbiru addiya dugaluma ko ci biir moom dugaluma ko ci biir de daara alxuraanu karim ji daal mooy li nga xam ne daal moo sax ci biir moom ca loolu lay soññee léeg-léeg ñu bari bu dañ may woo ne ma xat mu naa sama kaamil ñu bari dañ may woo xamal ne ma xat bu nan sama kaamil bis ni ngi tey ñenn nit maa leen di woo seet ba xam seen kaamil fuñ ca toll ci gàttal daal ñoo gëstonte waaye xolli sedd ci yëf yaa ngi dox waaw naa ñaar la yi mel ni mën naa ànd bu doon benn mooy noo sose daayira bi ak foo jëlee ndigalal sos bi ni ma ko sosoon daanaka wax naa la ko rek mooy loolu ci maam soxna Marème Mbacké di ko ñaanal rek maanaam noonu laa ko sose moom ndigal itam bi ma ci doxee ab diir laa ñëw sëñ Fallu Mbacké mi yëgal ko ne kat nii laa bëggoon a doxee sëriñ daara yi mu jox ma ndigal boobaak léegi boo ko seetee yàggu ca juróomi weer rek daanaka ci la toll bu ñuy bëgg a Tabaski moom ma jox ndigal ñaanal ma ci ma ne ko nag ñaanal ma ci baax a baax ñu daje ci ngeen mu sëñ bi moom moo ma jox ndigal moom waaw kon xam naa laaj bi mën na ci topp mooy sarti daayira bi mooy lan waaw sarti daayira bi weesu lu dul alxuraan ñi fonk ko rek fonk alxuraan ji lool maanaam mooy sart bi nga xëy daal moom laa ci nos nga xëy ne moom mën nañ ci fas yéene daal jaayante ci moom su ma yore sama paas su taxi paas dañ ci sëriñ daal yandogu moom ngir bëgg a jot bànneexam ngir kaamil yii ñu fonk ko ca teg suñu bakkan yoo xam ne njëriñ àdduna ci waaye defee sa bopp nga koy defal tey sa bopp nga koy defal ëllëg te yàlla dimbali na
ndax daayira boroomi xam-xam dañ cee bari lool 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 ñu ràññee lool dañ cee bari ak ñu bëgg Sëñ Tuubaa lool ak ñoo xëy ñenn sax dañ may wax man ñun dañ doon nelaw mel na danoo yeewu ndax Maam Mor Anta Sali mi daal neexul ba neexul wax dëgg yàlla lii daal yéeme na daal ci gàttal daal waaw loolu daal am na ci daal waaw. naa ba ci topp mooy ndax daayira bi am na ay soxna daara wala déet. waaw soxna daara am na ci yoo xëy sax soxna Maam Marème Mbacke moo leen ci dugal nga xam ne moo leen ci dugal ay soxna ñu yor daara alxaal yu mag a mag a fii ci Touba mu dugal leen ci ñu bokk ci biir liggéey ci am ci Pastef ñu ci bari sax maa ngi jokkoo ak ñoom di leen woo ñuy soññente am na soxna yu ci nekk yu bari wax dëgg yàlla ci biir liggéey bi. ba ci topp mooy daayira bi ndax dara daje wala. waaw daayira bi nag daje dama amagun am ndaje moo xam ne dajeegun nañ ko ndax ci juróomi weer rek la tolloogun waaye jàpp naa ne faaw ñu daje ndaje moo xamante ne damaa bëgg a woo rabita yi ndax boo demee Daaru Manaan am na ku fa rabita boo xam ne am na ñu ko jiite boo demee Sexago wala beneen quartier dana am ko fa nekk koo xam ne moo jiite rabita ba foofa rabita yooyu damaa bëgg a dugg seen biir itam seen bisi ni aaye su ma demee dugg seen biir waxtaan ak ñoom bu ko defee ñoom itam ñoom ñëpp ñu ànd yëgandoo ko ngir liggéey bi jëwriñ jooje di ko mën a soññee mën a taxaw ñëpp ñu aje ci ñoom waaye am ndaje defagun ko waaye am ndaje nag jàpp naa ne itam lu mënta ñàkk la su ma demee ci rabita yu mel noonu ba noppi ñoom ñëpp ñu ko jiite yaakaar naa du ñàkk bis ma jim leen a woo ñu am fun daje toog waxtaan gën koo nose ba mu dëgër loolu jàpp naa ko sunum xel incha allah tabaraka wa taala. xam na laaj bi topp mooy kon jan yaakaar nga am ci daayira bi. yaakaar ju kawe yaakaar yoo xam ne kenn xamul fu mu tàmbalee fu mu yem ndax damay toog ba yàgg mën a xoolal suñu borom tabaraka wa taala kaweem gi ak màggam gi ak yërmande ji ak sutura si nga xam ne kenn xamul fu mu tàmbalee fu mu yem ba mu sàkkee adduna ak léegi kenn xamul ñaata milliards yi at la kenn mënu koo lim li fi jaar ci xeet li fi jaar ci ay mbir ci adduna kenn xamul fu mu tàmbalee fu mu yem ñun ñuy dem ba mujj jamono ji sëñ bi boole yàlla subhanahu wa taala boole ñu ak Sëñ Tuubaa bi ñu ànd ak moom wala Sëñ Tuubaa tànn ñu ñu bokk doon taalibe Sëñ Tuubaa di ko xëy di ko bégee di gont di ko bégee ci waxtu wu ne ak bi ma xamante ne woote nañ lii ngir jëm yàlla ak ni ñu ko wuysee ci man maa ko dox ay jéego dugalaguma ko ci rajo yi dugalaguma ci internet yi dugalaguma ko fenn dañ ko dox ci jéego rek ba am ci lim boo xamante lim bi mën naa ko tudd dama ko doon bind la waat démb ci guddi laa jot lim bi maa ngi ci téeméeri sëriñ daara ak juróom fukk yu teg benn loolu laa ci amagun kon loolu ci loo xam ne ci juróomi weer la toll nga xam ne comme amul benn communication loolu moom mu yëg àddina rek laa ko mën a teg ne dana daje àddina moom loolu da laa ci am te li ma ci gën a sedd xamoon sama xol ñi koy def ñëpp defuñu ko lu dul jëm yàllay kese wutuñu ci dara lu jëm ci àddina lu dul yàllay kese ak dàkk mbégum suñu mag bi rek radiyallahu anhu moo tax li ñu amoon suñu yaakaar moom rëy na ci lool amu ci fu mu ci yem. waaw mu mel ni dañoo yàgg gis ngay màggal salaatu ala nabi foofu ca barab ba ca Touba. waaw daayira Muxaddamatul Kubra fii salaati ala busra bii nga xamante ne moo daayira bi ab bànqaas la nekkaat ci biir boobu moom dañ koy màggal at bu jot ci liggéeyal ba at mi jeex bu ma dajalee liggéey ba noppi damay def màggalu salaatu ala nabi bu ko defee ñu leeral li liggéey ci at mi ak naka lan war a jàppaate suñ jëmm yi ngir ñu yërëm suñ jëmm yi fas yéene ko jox suñu borom fas yéene ko jox islaam fas yéene ko delloo Cheikh na Abdoulaye wa xaddi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñu fas yéene ko delloo góorgóorluwaat màggal googee noonu rek lañ koy defee leeralaat liñ liggéey ak fi ñu bëgg a liggéey ak suñu yéene ci biir liggéey yi màggal googee rek noonu la lañ ko tërale màggal salaatu ala nabi googu lañ ko tërale ko leneen xam naa ci wàccaayu bés bi ndax daayira bi ñu jógee Touba jëm si fii ci Deqali am na limu salaatu ala nabi boo xam ne def na ko ngir sëñ Mamor wala. waaw xam nga man dama ko yàgg wax ci groupe bi mu tàmbalee bis bi rek lu jiitu gàmmu laa tàmbalee soññi bis bi ku ci bëgg a dem ma joxe bu ma sëñ Fallu mi joxee ndigal rek laa ko tàmbalee yëgle di ci biir yëgle gi itam ci groupe bi nekk groupe salaatu ala nabi bi nekk ci laa doon leeral jamono ju ne soxna yi na ngeen muuru ca defaru bu baax a baax sëriñ si itam na ngeen góorgóorlu ca defaru bu baax fa la ñuy jóge ci ba ne suba la ñuy màggale Deqali incha allah kenn ku ne ñu jël Pastef am yéene ju mat sëkk fa la ñuy jóge ci guddi gi ba fi nga ñëwee ci Daaru Xuddoos dugg ci oto bi lépp na doon yàllay kese buñ duggee buñ teg kuy teg sa tànk ci oto bi
na nga fas yéene def ay salaatu ala nabi tuubal suñu borom sabbal suñu borom tabaraka wa taala ci biir oto bi ba egsi ci kër gi ci deqale mun fi egseeta loolu ñu wéyee la ko ba wàccee li ñu fi wàcce ci kaamil ak li ñu fi wàcce ci ay sóoratu Yaasin ak sóoratu Lixlaas bi nga xam ne joxoon naa juróom-ñaari góor yàlla yoo xam ne kenn ku ne na def juróom-ñaari téeméeri sóoratu Lixlaas soxna itam kenn ku ne juróom-ñaari soxna kenn ku ne def juróom-ñaar téeméer salaatu ala nabi bala ñoo egsi ñu jagleel ko sëñ bi ñuy seet si siyaare si bu ñëwee nag doog a ànd ak pasteef waaw noonu daal xam naa ne mu bokk na ci ñëwin gi ndax dama ne ñëwin gi nañ ko def pasteefu kese ay wuyu téléphone wala waxtaane addina bu ci dara rax na doon yàlla kese noonu laa ko woote woon waaw suñu borom dimbale na ci ba def naa am nañ ci sutura itam waaw mel na ni laajub li mu salaatu ala nabi bi fan nga ci tontuwaale bi ñu jógee Touba ba ni ñu agsee doon def ay salaatu ala nabi xasida ak nafaaxan yi day mel ni joxewu nga ci am limite bokkoon ci waajtaay yi ndax lim boobu fu mu toll waaw nafaaxan yi man la yàkkun bi waladi wala pata ba xaladi ku ne wax sëñ Modou Loum xam nga bi ñu egsee ci barab yi sax sëñ Modou Loum moo doon waxtaan bi ñu bëgg a dugg ci barab Maam Anta Sali radiyallahu anhu doon na leeral taxaw na fa diir bu yàgg muy leeral ni ñu war a siyaaree sëñ bi ak siyaare bi lim ñu war a mën a jural te ëllëg dama koy tënk rek leeral na ci lu bare bari ñu doog àgg ca barab ba sëñ Modou Loum moomu nag moo toogoon ba yàgg may waxtaan moom ci sëriñ daara yu mag yi bokk ci biir liggéey bi la jëwriñ ci mag la ci biir salaatu de sëriñ bi daara la bis may waxtaan ak moom mu ne ma nafaxan yi moom lay jàng ma xalaat nafaxan yi mu mel ne sóoratu Lixlaas la ak salaatu ala nabi ma daa ci am yëg-yëg ma ne kon loolu fas yéene naa cee liggéey li ma li mu milliard def ko ci daayira Muxaddamatul Kubra million kon def ko ci daayira Muxaddamatul Kubra bi ab banqaas la ci daal nafaxan yi ba banqaas la ci rek ci biir daayira salaatu ala nabi moom mu liggéey na ci téeméeri junni li ci tasaare naa ko ci sëriñ daara yi moom baalu signé boo xam yaakaar naa ñaari laaj moo ci des muy ndax daayira bi woo nga ci duruskat yi waaw duruskat yi bëgg naa ñu gën a durusaat ndax man mii Cheikh Ibrahima Ba sax mi ngi chef de village la ci dëkk yi damaa xamul dëkk bi nu mu tuddati mën naa mu jël fi Koggi Kaddu maa ngi moom ñoo nekkoon ca marché Colobane di jaay fëgg jaay ndax man jaay ko fëgg jaay laa woon te marché Colobane 1984 dañ fa sosoon ab daayira maa ngi moom mi ak yeneen ku ne suñ Mamour Gaye yàlla dolli ay leeram loolu daare ni ak ku ñuy wax suñ ay gars yi ba ba jibi Kanji ak Abdou Kanji 1983 la fa sosoon ab daayira boo xëy si Abdou radiyallahu moo ko tuddee Masaalikul Jinaan daayira boobu mi ngi dox ba léegi ci biir daayira boobee nag man xasaa it ñi ma xam na ne su ma xasee tàmbali kenn du ma wax loo ku ma waxee du ma la wuyu benn ma fott sul wala mu gës sama loxo ci daayira boobu laa sose woon durus boo xam ne juróom-ñeent fukki minute la yoo xamante ne Ibrahima Ba mi fekk na ko kenn du dagg xasaay ku la nuyu doo ko fay loolu itam gisoo nañ ci kemtaanu xasaay yoo xamante ne la ci nekk ci kemtaan mu ne su ko nettali ci jataay bi ci loolu nag laay woo ëllëg waxtaan wi ku ko dégg ngir jëm yàlla tabaraka wa taala muy ab duruskat muy ab yëkkatikat bu jëm see fii ci deqile na xam ne mi ngi jëm ci jant boo xamante ne na ci góorgóorlu la koy tax a jóg ci jëm si fii ci deqile na ànd ak pasteef ngir mu mën a jariñu bu baax a baax a baax ndax xasaay lu ci Sëñ Tuubaa dugalul loolu bokk ca bu ko defee duruskat yi maa ngi leen ciy woo waaye ku ci xas toog ca barab ba rawatina barab ba bay durus ku la woo téléphone bul ko wuyu bul fa téléphoné bul fa wax ak mel ni bindeef def fa la nga fa war a def ci alxuraan wala xasaay wala sabbal su ma loo fa mën a def ci lu baax na nga ko fa def te bañ caa def dara lu dul xasaay te kese ci barabu Maam Mor Anta Sali bi ñoo ngi leen ciy woo fii deqale yomb naa ñëw juróomi nit ñu dajaloo kenn ku ne joxe juróomi téeméer wala juróom-benn téeméer jël taxi ñëw gaare boo ñëwee gaare ngeen def seen pasteef bu màgg jàng li ngeen di jàng boo noppee delluwaat loolu yomb la ba tax na maa ngi ci woo duruskat yi di ci woo yëkkatikat yi xasaayid yi barab bii ñuy jóge Touba di jóge Dakar di jóge ba bitim réew ndax sax man damay toog ba yàgg man daal léeg-léeg damay dem ba yàgg daal man a xanaa daal yàlla dogalagut ndax dogalu solo boobu bu egseegut ci jaam bi bu ne lii de dana am tey
loolu du mën a am waaye bu dogal bi egsee na xëy na dogal bi egsee gut ndax damaa def ne Seex na Mouhamadou Mourtada radiyallahu anhu lim jaata liggéey bi ci kaw addina samp ay këri Sëñ Tuubaa këri lislaam sax laay wax ci addina bi xanaa gars yi war na ko ji ma fay bor fii mooy ëpp dëkkam di deqal mooy ëpp dëkkam gars yi bitim réew war nañoo am ay pasteur yoo xam ne dañuy dem ba yàgg Sëñ Mourtada mi daa jóg radiyallahu anhu màggal gi moo ko doon màggal ba xëy ko teg ko joxe Sëñ Mouhamadou Fadilou Mbacké mi ñu dendal ah kon nag loola itam nañ ko bàyyi xel te ñëw fi moom jëriñ sa bopp la rek tey àdduna ak alaxira nañu xalaataa Seex na Mouhamadou Mourtada ab liggéeyam ci bitim réew ak ci réew mi bu ko defee barab bii ñu bàyyi ko xel loolu itam may sàkku ñaan ñu ñaanal bu baax a baax ndax itam dina bëgg suñuy xel ak suñuy xalaat ak suñuy yëngatu lépp di gën a màgg jëm ci tuyaaba joo xamante ne kenn du xam fu mu yem can ànd ko mbooloo mi maam soxna jaar bu sor di la tanha mu ne su ko ñàkk tudd mooy itam bëgg nañ aw sas waxee def na ko bayal maam Mor Anta Sali radiyallahu anhu suñu groupe bi def naa lu man 3 téeméer war na ko mat léegi li ci aju maa ngi koy soññee at weer mu dugg na kenn ku ne dama ne ndax na def téeméeri salaatu ala nabi ak ñeent fukk ak ñeent def ko addiyee maam Mor Anta Sali Mbacké radiyallahu anhu loolu maa ngi koy soññee ci groupe bi itam ba yaakaar ñu bari bu ko defee ba noppi sax dañ naan ma te salaatu ala nabi yi nga digle woon ci weer yi de def nañ ko ñu ngi koy defee salaatu ala nabi si maam Mor Anta Sali téeméer ak ñeent fukk ak ñeent allahu hakim jooju rek lañ jël la xam ne yàlla daal moom kenn la daal moo tax ñu jël lim boobu incha allah tabaaraka wa taala. jërëjëf sëñ Abo ci kàddu yi leer na nañi yàlla na suñu borom gën a yàggal ci suñu kanam àggal si sa yéene barke Seexul Xadim. waaw sëñ Fallou Mbacké mii sëñ Fallou Mbacké mu sëñ Basiiru mu sëñ Fallou Mbacké radiyallahu anhu ba ma ko yëgalee xolam da cee sedd lool mu ne ma liggéeyal Maam Anta Sali lu ko gën a rëy ci kaw suuf gisuma ko wax nañ ci xisa boo xam ne nag du ma ko wax ci mbooloo moom nga xam ne moom xisa la boo xam moom ma ko waxal boppam ne moom lim ci xam nga xëy dafa jóge ci xalifa général di am fu mu jaar di jaar noonu nga xëy moo ko seede ci Maam Anta muy lu wér du ko gën a koy suuf amul sëñ Fallou Mbacké ñii di doom sëñ Basiirum sëñ Fallou loolu la ma wax xolam daal ci sedd mu dugg ci liggéey bi Touba Mérina la féete jumaa ja moo koy jiite jumaa ji mag ji ajjuma sëriñ su baax yëpp itam sëriñ yëpp baax waaye ñu baree bari jox sëñ Basiiru seeni doom ngir wàllu xam-xam ba jeexalee alxuraan boo demee kër gaa nga fees dell moo leen di jàngal xam-xam salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala maahin mal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani